dem naan yàlla ku ko liggéeyal mu dana la fay nag te yàlla buy fay ni mu toll lay fayee yow mi boo ñaanoon xaalis président ak nga ñaan ma xaalis man mi nga xam ne 1000 francs laa yor su ma la mayee 100 francs li ma la may bëri na mais ki la may 1 million fekk milliard la yor ma ngi mel ni man mi la may 100 francs yàlla léegi yàlla wallaay ñoom li ñuy weddi lépp dafa sax yenent bi nee na sama xeet yi dina am ko ci ramm loo xam ne nii maanaam mu ngi toll ni xaw ma dafa am ay xeet yu mu tudd mu ngi ci xadis bu wér dama fàtte nes Seydina Ousmane mii yomal xiyam dina ram moo 70,000 personnes 70,000 ñëpp safara lañ waroon a dem ah waaye yéen te ñun taalibe yonent bi lañ léegi Serigne Touba mi ñëw liggéey ba ne yàlla boole na ko ci ahlu badar ñu koy wedd ñoo foofu lu ñuy weddi loolu nees koy weddee parce que ahlu badar garaad la de garaad yàllaa koy tappal ma ngi mel ni colonel ba fi nekkoon ba colonel doog a tàmbali ak colonel la tey ñoom ñëpp ay colonel lañ suñu boroom moo ngënee lam di ko jox ku ko neex jox na ko Cheikh Ahmadou Bamba zalika fadlullahi nihmallahu rabbi wala ilaha illallah doxalal sëñ bi allahu akbar mu koy fu ma war a jaar yëpp daanaka kii nga ko xanaa di kii rek di nam na bi rek fu mu ne nii léegi comme que yow yaa yor kii moom léegi léegi xam naa ne bu fekkoon ni yi ñu génnee nii bees nga xam ne loo wax ñu ñëw ne la kaay layal ko loo wax ñu ne la kaay layal ko fu mu ne nii dañoo bàyyee waxtaanee àll bi tey waxtaanee xam-xam waaw lépp lu ñuy wax fu mu ne nii dañ koy tënk ci lu wér ndax Serigne Touba dañoo xàllalal lépp amul leen lu ñuy sàkk loo xamante ni lu ñuy fent la ndax lépp dañ ko fàggul tëralal ñu ko nuñ ko war a jaaralee ñu ñëw di si dox maanaam muritu tey moom muritu sur le plat la fekkewul dara lu métti ñun li ñu war a am mooy di waxtaanee Serigne Touba di ko sant di ko bëggee màggal gi su jotee ñu waajal ko murit moom amul leen lu màggal man moom sama jëmm ji moom dama ko jox màggal bu dul sax lii ndax yàgg naa ko def ay ati at yoo xamante ni ñun suñ daayira 18 safar la ah 18 safar moom mooy suñu lépp bu màggal gi jàllee ci bisu màggal gi la ñuy jàppaat date la ñuy jàppaat cotisation jëmale déwén kon suñu lépp dañ ko jox Serigne Touba amul luñ deseel luñ kii ndax buñ gisee teg jamono ñëw di mel ni ay nit ñu xeebu ñëw di wax ay wax yu doy waar yu yéeme yoo xamante ni di ko wax ci ku tedd ki wala di ko wax ci kenn ci gaay yu baax yi nekk fii Sénégal mu nekk lu doy waar lu yéeme moo tax nag nelawatul ñu yàq suñ maanaam ñu jël lépp jox leen ndax waruñu leen may dara dañ ci war a nekk. sëñ Ibrahima nga baalate nit ñi ñoo war a xam ne yàlla ni mu doxalee ci kaw suuf mooy bu la joxee ay gëneel faaw mu teg la ay natt nag sëñ Moussa Ka la ko wax naa ko léegi la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf natt la koy xayma te bu la mbiram ya fu mu toll ya aw ca tànki daa bokk natt nag dañ ñoo xam ne maanaam du jikko ju rafet du xam du yar du teggin du dara du diine du mën a jaamu yàlla du dara el ci ñoom ñoo gën a tedd suñu suyooti yi waxoon na ko maanaam maa kaana kabiroon xatt fi laa kabirun mina safala la war ci gën a suufe nit ku màgg faaw yàlla di jël ay ñu jëmut fenn xool yonent bi ni màggee yàlla di ko booleeg ay abu jëxlin nga xam ne ñi réer mooy seen baay mu di ko wax musiba te yonent bi tax ñu bind ko moom moomu de mu koy fekk muy sëgg di julli muy jël ay sécurité nag ay sécurité giléem di ko teg ci kawam di ko toroxal ay nit di tuur mbalit buntu këram di ko wooye mu sàmmam di ko wax ju ñaaw ba yàlla sax mujj di ko défendre ñu naan dafa ne ma saaxibukum bi muñ noonu am na yonent yoo xam ne nii sax ñoom dañ leen a tër rendi fa li ma taqtuluuna anbiya allah jàng nañ ko ci alquran yàlla naan lu tax ngeen rey yonent yi allahu akbar ñun nag dañuy sant yàlla ginnaaw la waaja waxoon noonu Sëñ Tuubaa yi làqatu ci ginnaaw écran lañ man naan ñu nekku leen ci sunna ak ay bokkaale kat ngeen ak di saaga loolu sant yàlla la ñee dañ leen daan rey tër rendi kon nag koo xam ne nii dalaa raw moom dong nga mën a gis ay tànkam yu jubam ak tànkam yu dëng te ñun nag dañ leen raw te suñuy tànk dëngut
li xew daal mooy lii ñuy wax nu mu tuddati bay na naaw bay na kum ñëpp xamoon nañ ne ay wax la rek wahabis slogan la yor mais yorut xam-xam. man kay loolu ba mu ko gëjee dégg sax daa yàgg. ambalit muñ def ci ay boîte ambale ko orné ko ba mel ni cadeau gis nga buy yóbbu cadeau yenn saa xale am nga gis ko ambale lu rafet. ndekete ab bonbon bu 100 francs la ci def da ngeen ko gis. wallaay wala kay sama doom daana anniversaire. yéen a mbokk dañuy defar ambulance. loolu kay am na loolu kay am na lii de cadeau bu rëy ci ne ndekete bonbon bu 100 francs ci ne. mooy wahabis. xottu bopp buy dox yàlla buñ ñëw nag dala sëriñ bi bañ koo naan nga ne leen farate julli ndeysaan waxtaan ba yem fa nu muy métti. wallaay da ngay gis ku yéeg fii naan lay yow yéen ay bokkaale kan ngeen ay lii nga ne ko lan mooy nañu sangoo set xamu ko waaye kooku luy yoonam ci biddaa ak bokkaale fu mu koy kooku loolu muy musiba gis nga yàlla bu la bëggee duma da lay ubbil yoonu werante ngay werante ci loo xamul ndax werante haqiqatul miraay joxoo ba inda man dara joxoo dool xaq ba dama xat zahara ni ko Sëñ Tuubaa leeralee ca jawhar na wa dafahu bil baatili wal ba'si li kurhi xafdil jaayi hinda naasi loolu si ñooñu koy mbalit la du boobu mais dama ko doon misaal rek yenn saa yi nga am anniversaire nit am mbalit lu rafet nga defee ne cadeau bu rëy la la jox ndekete bonbon bu 100 francs la ci def wahabi sa ngi noonu si mooy loolu Alxuraan ak sunna tawxiid ñun dañuy wéetal yàlla nee na yónnent bi nee na nga dem ñu naan la Muhammad ibn Abdullah nee na ci usulu salaasa képp ku tawasul mooy ñaan ci barke yónnent bi yéefar nga waaye loolu mooy wax yàlla loolu fu ko yàlla wax ak fu ko yónnent bi wax dañoo gis yàlla wax ñu ne daa am ñu am daraja wa yaa ayyuhal lazina amanu laa takunu kal lazina aazaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaaluu wa kaana indallaahi wajiihan ko am daraja la fa yàlla nga ne bi jaahi maa ngi ñaan ci daraja jooju ñu ne la bokkaale kan nga yow ñaanoo ko waaye wax bismillah continuer sama xol jeex na. xam nga maanaam li gën a yéeme mooy ki nga xamante ni def ne la boo waxee mu ne la sa sëriñ du tegtal ci diine ba pare nar la indil keneen ku dul yénti bi loolu doy waar koo xam ne naa Ibnu Taymiya nee na ndax war na laa wax ne diw lii mu wax mu nekk lu doy waar loo xamante ni dafa yéeme waaye nag man dama ne lii programme la boo xam ne Sëñ Tuubaa xamoon na lépp xamoon na lii yëpp yu li am waaye nag daa am yërmande ndax koo xamante ni ba muy dem mi ngi naan sababu xaybati an allah arada an anaala minhu jaaha wa an akunu safian li qawmi wa an akunu xaadiman fi dawmi mboolem natt buñ ko teg mboolem tiis bu mu ci am ci yoonam bii nii ak mboolem métit boo xamante ni amul kenn ku koy jàppale amul kenn ku ko ci dékkul lu tolloog puso muy dellu si daane liikun bikun sarmadan wajaal masiriyaza jawfal fara lil wara mislal maarini nga xool dem bi ak ñëw bi sababu xaybati ak liikun bikun sarmadan mun na boole aller retour yëpp muy mindee fi nga xam ne bàyyiwul dara ngir ñëpp la delluwaat ne yaa maalikal mulki yaa man jalaan xawadin mu nekkaat mbindeef yëpp irham jamial wara kii lan lañ ko deseel lu dul di ko sant Sëñ Tuubaa di ko wax rek man xaw ma ndax beneen àjjana am na de waaye bég bi ngay yëg di waxtaane Sëñ Tuubaa bilaa walaay taalaay loolu du ay fo moom laa fi wax léegi Sëñ Tuubaa dafa saf suñu borom dafa neex wallaay sëñ Fallou Mbacke da doo ay yëg boo xam doo ko mën a sax wax sa lamiñ sëñ Fallou da saf ko du mooy lu xubbil xadimi fardan damaa fàtte la topp ci bi nee na jooy ngir bëgg Sëñ Tuubaa sëñ Fallou laa la wax nee na loolu fa loolu yéeme na sëñ bi wallaahi mooy daa am ay kii ay dig ndax comme loolu laa doon naan xulubu jumlatal lazina afo ak xulubu man lam yuhibni ala wajalin wallaay fo be ga daal kenn xulubu jumlatal ida tawajjahat li ghayri durri wal munali wajhat e way ndaw sam Sëñ Tuubaa allahu akbar nee na xolin noonu
maam yi nga xam dañoo wëlbati ku jëm ci lor ma yàlla dévié na ko mu jëm feneen da xëyri dur yi duñ ma lor man te man nag wal mun naa lii samay mébét daal moom ñoo may jublu si maanaam lu ma sàkku daal loola day daw jëm ci man daane nag xuloobu jëm lati aflahu li tawajjahat wa rabbil maslah ñii texe nag moom seen xol yi dañ may bëgg dañ may sopp jublu ci man allahu akbar. mooy xam kii ku ko bañ yow yàlla nga bañ mu si njàmbay ko yëpp bañ la ko bañ moom yàlla nga bañ ku bañ sëñ Tuubaa da ngaa bañ islam ku bañ sëñ Tuubaa da ngaa bañ gaay yu baax yëpp ku bañ sëñ Tuubaa da ngaa bañ yàlla ak yeneen taam ku bañ sëñ Tuubaa l'islam ci boppam moom nga bañ. xam nga lu tax. asalaamaaleykum maa ngi tub de. Serigne Mbaye ziar nañ ba santoo Mbaye man Diop laa sant. waaw Mbaye nii si bi màggal gi liñ ci nar a def ñoom sëñ bi fenn lañ ko féete mooy ci tufe yi ñoom féete wuñ ko fenn. te wàjjee daa xam naa la sax suñu xol sedd na rek. ndeysaan xam nga lu ma neex gis nga borom xam-xam yi suuf yi buñ dee wax da ngay gis yéene bi ñuy àndal ci li ñuy wax maanaam day xam ne waxal am na yéene ci ñoom ab jullit dëgg na noonu lay doxee buy wax ak nit day am ak nooy ba pare yéene ki mu waxal bëgg ñëpp jëriñ wuute ñi nga xam ne buñ dee wax moom bëgguñu rek safara nekk benn waaw safara nekk benn bëri kon bi xoola yonent bi dane bashiru wa abshiru man waraakum ana man shahida an laa ilaha illallah saadixan daxalal jannat fi mu ne nii loolu boo leen ko waxoon fii dañ koy taawi yonent bi nee na bég leen ngeen bégal képp ku ngeen dajal nekk ku ko wax laa ilaha illallah muy dëgg ci yow da ngay dugg àjjana dama nga ko wax comme ñu naan la mais c'est-à-dire booy def li yonent bi li mu wax léegi bu doon c'est-à-dire da cay war a dooleeg yonent bi dina wax c'est-à-dire te fii la xadis bi xam nga li tax ma xam ne yoon waa bi yoon safara da ci am koo xam ne ñoom ñii ci ñoom ñii ponkal yi cadre yoon waa bi ponkal la ci gis nga dëkk ba mu dëkkoon nga xam ne fa ay maam cosaanoon ba muy tàggoon di dem jàngi dafa am mag ma fa nekkoon ku yàlla baaxal wàllu loolu ba mu teewee tàggu mu ne ko diw boo sa yoon doo dem ndax ëllëg yow xam gis naa gone dëkk yëpp dugg àjjana ba mu des yow léegi naa moo ci gën a teg gën a boni wax te maamam Cheikh Sëñ Tuubaa li Seydou Fall ne woon maag siñ maam ñag na ñag bi ba mu dul waaye li ñàggati ñag bi ci ñag bi rek juddoo man ci waa bi saar gëme mais gis nga ñi nga xam ne ñoo ci dàq wax ñëpp gën ci lay daami boo xool Sëñ Tuubaa dafa seexal seen maam bari na ci waaye nag yoon waa bi sax warul rek ak waru waaw xam nga lu tax mu waru yàlla dane bu kenn tagg sa bopp wala nga yëkkati sa bopp wala tuzakku anfusakum ñoom nañ nee nañ ñoom doo nga baax murit baaxut tijaan baaxut laayeen baaxut xaadir baaxut kenn nekku ci ak njub ñoom ñooy firxatu naajiya loolu mooy la te mag ñi koo ci gis ma ngay tuubal yàlla di ko jéggalu xoole suñ tuubaa ni muy tuubalee suñ borom suñ bi rabbi inni abdun kasiirun mahaasi déggal loolu suñ bi man day ab jaam laa boo xam ne bu bëri bàkkaar wala am na feneen inni man Sëñ Tuubaa bay doon as njaam laa rek yaa jalil xumrun balidun damaa dof damaa gàtt xel wa zalil damaa torox zan bi kasiirun samay bàkkaar dafa bëri waaye yemu ji de wa saqil dafa diis waaye wa anta yow yàlla su takkarum yaa tedd xam nga yaa tedd mooy la lu nit bon bon bu dikki loolu ku ko wax yàlla mu baal la loolu ku ko wax yàlla mu baal la te du yem ci baal la de day yëkkati say daraja waaye waxawi suñu ni moom jàpp na ne moom texe na bu yàgg moo tax da ngay leen dégg ñuy wax ñun ay nit bidaa ay ahlu baatil ay xam nga loolu mooy musiba yow nga fàtte say ayib di wax nit ñi ay nangam la yow loo doon yow kon yaa bëgg wax ne yaa baax rek parce que yow boo xoolee nit ne ko yow baaxoo lu ma yaakaaroon man damaa yaakaar ne ku def ay bàkkaar mu leer na yow da nga def bàkkaar da nga war a xëtte suñu borom digal waaye boo coow di gàññee saaga surtout ay kilifa yoo xam ne dañoo liggéey suñu borom ba mu gërëm leen de wax dëgg yàlla man moom nii moom xaw ma nag keneen wallaahi man moom yi ma def laa xam te waaye suñu borom digal ma ko waaye wut leneen lu ma ci dolli moom fas ma ko yéente waa bis yi da nga gis koo xamante ni ba mu amee rendez-vous Maroc sax daa yàggut
teel di commencé di te jëlaat kii woom fonction ñu ñoo yor safara sax xam maaliku niiraan jëlaat fonction maaliku niiraan di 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 orienté na diw safara la jëm. noonu lañ koy doxalee. waaye asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. Ibrahima Khalil na la siyaare baax. yaa nañ bu wér de. di siyaare soxna Rabita di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi di ndokkeel jullit yëpp rek wax dëgg yàlla ci weeru safar gi ñu nekk. xol yi moom ñu ngi koy yéen a ngi ko dundal baax wax dëgg yàlla moom yéen a ngi dundal xol yi di tooyal xol yi yéen a ngi yëkkati ite ji dem te yéen a ngi dàggi xol yi wax dëgg yàlla moom safar gi moom am na solo moom. xam naa fekkoon ne TikTok moom fekkoon ne tubaab yi ñoo ko defar man a bu yëngoon duñu ko defar ndax ni ko julee jëriñoo moom wax dëgg yàlla moom mel ni daal moom am na solo de waaw wax dëgg yàlla di dundal fii ngërëm sëñ bi am na solo de ndeysaan jërëjëf. am na solo waaw dama am benn laaj bu ma doon laaj rek. Ibrahima Khalil mooy lii sox dawaa man foto haari akoon biha busra liman bi xabdal islam abdana loolu la si Ibrahima Khalil bu mu leeral ma ko ak dem maanaam comme gars yi nga xam ne moom mooy suñu tooñ maam xoo yi maanaam waxee sëñ mi saa boo ko waxee jamono jam ko waxee day mel ni day gën a yees ndax woote gi mu woote woon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nang ma sant la yàlla ci màggal gi xam ne moo xam ñi nga moom ñu ñëwul moom daa mel ni moom lay bëgg la suñu ci wax moom bëgg lawul leen ndax daa mel ni aw carte invitation la joxe ni képp koo xam ne sama mbég la rek na nga ñëw léegi ñoom ginnaaw dañoo gàntu daa mel ni ñoom li bëgg la suñu ci wax moom bëgg la bu leen te li bëgg la suñu ci wax moom ñëpp ko xam nga yàlla yónti bi ginnaaw ñoom ñëwuñu moom daa mel ni kon moom wax dëgg yàlla bëgguñu yónti bi ndax ñoom duñu màggal duñu kàmm lépp suufale yonte bi moo ko waral suufale yonte bi donc moo waral loolu may jaajëfal waa daal yëpp wax yàlla waxtaan ne moo am solo moom surtout démb moom Babacar moom dana war daal am na solo jaajëfal baax xale Ibrahima am na solo waaw. waa kay Ibra Faty dina ñëw sa question bi xam naa dafa xaw a jàpp. dafa jàpp waaw incha allah waaw dafa jàpp su paree. loolu sama réseau bi moo demoon damaa newoon ci kii bi nii di pause. waaw dama bëggoon doon leeral rek comme aw béy bi na ji wala xarit karam naa. lii sox dawaa man foto xaatin ak koonu waaw kay waaw boobu daal simbi daay mel yéen daal moom na daal moom daal daa digloo rek daa digloo. xam naa ne bu doon gaa borom xam-xam yi mel ni sëñ Xaarim Njaay ñoom ak gaa yooyu dinañ ko mën a firi moom mais xam nga sëñ bi dafa ñaan suñ borom ndax wala xadd karam naa xam nga day siñ tur boobu ñaan yoo xam ne nii kennal fa suñ borom xeeti kennal tagg ko fa xeeti tagg yoo xam ne nii ñaanal fa xeetu lislaam nii kun bi kun sarma iñaan rujooxi ilaa xaw mi saxadatana ak yeneen Moustapha Sall dañ ko daan jàngal xasida googu lu bëri eeru suñ siise mais xoola fi ñuy sampee sax da ko daan changé fi ñuy tudd ay Touba yëpp dañu ko daan yëkkati léegi lii sax dawaa man futtoo xaatin na suñ borom nag ma jox ay ubbi ay fatax yoo xam ne nii ak koonu damay nekk bi xaa ci sababu loolee Bosra mbégte li man bi xuddal islaami xaddaana képp koo xam ne nii ma ngay woote jëmee dégg lii rek maanaam képp koo xam ne nii yaay woote jëmee ci yàlla maanaam ay ubbi yi ma suñu borom jox ci sababu loolee yow da nga ci day nekk mbégte jëmee ci yow ñeel la xam nga loolu man mënuma koo firim kaw mi rek mais man xawma la muy tekki ne nii ndax suñu te ay wax lu doy waar la ndax mooy ma ngi mel ne li ma doon wax léegi rek maanaam na nga def ma ba ne lampe bi nga xam ne ñu soobu yoonu yàlla maa leen di leeral di ka saxaltu maalik yi kaw nii nóor a saalik gis nga leeru saalik ñi nga xam ne dañoo soobu yoonu yàlla
Sëñ Tuubaa daal léegi noonu daal balay sa. ok xam nga photo xaar yi nga xam ne moom lislaam daana ko def ay jamono ci xeex di ubbi ay dëkk di fa tàbbal lislaam léegi nag daa mel ni moom loolu nag la Sëñ Tuubaa def ci yéen fu ngeen nekk rek def ko muy barabu lislaam di fàtta di yaata rek te loolu waaw di yaata waaw yéen moom diaspora bi dina yëngu de ah diaspora bi dina yëngu fii ak quelque temps dina yëngu moom kay sëñ moom la leen yàgg leen fi rek man daal ay tubaab man nag nekkate sama gëstu des na ay tubaab laa gis ñuy bind ci màggal gi ma am na article buñ ma envoyé léegi mu ngi nii ci sama compte email bi la wax ni xaaral ma liir ko kay nga dégg nan la ko tuddee yow xam ne maanaam de allahu akbar xam naa de bay bo muri takk la saay liggéey bi des na de ndax buñ ko deful ay tubaab yu bari ñoo defal ko si boom bu muri deful suñ bi li mu bëgg loolu de maa ngi dégg Sëñ Moustapha Saliou di ci wax lu mel noonu naan dañ dem ba jëmmi jamono ki gëm Serigne Touba dëgg duñ nekk nit ku ñuul te man loolu dama ko commencé gis sax ndax buñ demee ba Sénégal fii ñuy wax ay déet la wala waaw nga gis ay Baye Fall yoo xam ne ay ñu xees pecc lañ kenn xamul seen askan lu mu doon ñu ngi dugg ci jamono xam lu war a loolu maanaam xam lu war a loolu noonu tubaab bi ñoom dañuy gëstu ñoom bala nga dugg ci mbir dañ koy gëstu wallahi waaw kay article bi man dinaa ko liraguma ko xoola le grand magal de Touba exil prophétique migration et pèlerinage au sein du mouridisme kan moo ko bind ku ñuy wax Sophie Bava waaw xonk coy léegi lañ ma ko envoyé fu mu ne ci àdduna sax xam nga lii yow Sénégal bi toog sa réew defe na yow sama waa ji nekk Argentine moom man damaa foog ne ñoom moom foofu beneen nation Sëñ Touba la moom ak Brésil dañoo gëstu mooy yéen xaar leen tuuti rek man gis nga waa léegi nan la ay sénégalais yoo xam ne nii olof gëstu bi tax ñoom dañuy gëstu dañ la ko war a baaxee soo fi dee ma ngay wax ci màggal ak Touba gi di ci bind xoolal li mu wax exil prophétique exil boo xam ne nii maanaam bu nubbuwaa la bu nubbuwaa dama xam nañ ko waxee ci olof bu yónneentuwee xoolal migration dafa làmboo yónneentu waaw et pèlerinage au sein du mouridisme waaye sëñ bi Sophie Bava mii xaw ma fu mu neex waaye danaa ko jéem a contacter ndax gis nga daf ko posté am na 793 vues man xaw ma ku ma ko envoyé sama compte sama adresse waaye bii moom daraa fexe Sophie jokkoog sëñ jaar yéemu parce que Sophie mii bu jokkoog sëñ jaar yéemu dina am solo États-Unis moom tubaab la wala sénégalais tubaab la wala tubaab bu xonk cooy gisoo photo nii ci affaire bu bleu bii nii ci suufa suuf photo profil am dama ko capturé nii rek sama email laa capturé nii gis naa ko tubaab bi ñi ngi gëm suñu tubaab gëm gu wér goo xam ne nii ñoom dañuy seen gëstu léegi dañuy doy loo parce que bu njëkkoon dañuy daje mu wax leen mais léegi dañuy gëstu mbir mi suñu léegi nan la ay mbaam xoox nekkee ci réew mi naan ay magal daleel gi ñàkk fula waaw loolu ñoom xam nga bu njëkkoon mën ngaa daje ak murid bokkuñu fula rek nga fay dem di leen jox dalil yi nag ku leen gën a soof waaw xam nga léegi dañ ko traduire ci français ñu muy fonctionné nii waa yooyu si boppam moo soof sax nekk fii naan waxabi fii waaye nag murid yi ñu si liggéey de xaddis bi ñi ci liggéey de liggéey bi am na solo loolu waaye dafa am beneen phase boo xamante ni kii moo ci war a jàppale maanaam wallaahi waxabis dañoo foofu ñoo ci war a jàppale man awma seen problème sax parce que ñoom ñi ngi si lañ ne kenn mën gis nga comme méthode bi Ibrahima Khalil jël nii wallahi asi ni mu seddee xol jullit yi dafa ëpp sax dañ ci am ak bànneexoo dañ koy bànneexoo te fii nii moom jàpp na sax deful lu am solo mais fekk mi ngi deful seddal xol jullit yi yàlla na suñu borom kontaan ndax dangay fekk lu nit bëggoon a wax mënu ko wax nga waxal ko wallahi naka doon ñi gars yi ñi ngi bind waaw loolu ñi ngi bind ñi ngi dem ci université di jàngale di expliquer loolu moom am na gu wér a wér moom wax dëgg yàlla léegi moom foo ko takk rek macha allah fi ne
xam nga waxtaan démb man li ma yéem mooy sëñ Babacar moomu laay xam ne bayit boobu suñu jiwaa waxoon ci wakkaanaa kan kii wax na ko léegi mooy xuloo jumla si naaf li taw a jaxat waaw li taw a jaxat para bi muslimu maanaam xoolu yax yëpp jublu nañu ma allahu akbar loolu moom lu wér la moom lu wér moom xol bu ko jubluwul rek boobu xel texewul ak baana li kulli man loo wilaaya waaw xam nga loolu lu mel noonu maam mbir mi dafa jege allahu akbar ba pare yow mel ni xam nga suñu wax dafa jomb dañoo jomb bu bare yàlla tawfeexal ñu ko ñu ko tawfeexal la moom la waaye du ak ñàmbaar du leneen ndax boo dee xool suñ nationalité bi Sénégal bii bu fekkoon nag xam-xam rek moo koy taxaw duñ ko jot waaye gis nga ni mu andi yëf yi xam-xam jafe woon nañu loolu xam nga dañ ko doon nëbbu Sénégalais yi mais moom moo ñëw dindi complexe nit ku ñuul dindi woo maanaam wana ne yow bul jël sa bopp ne doo dara comme ni gars yi def bu demee ca naar ya bàyyi fa seen aada jël aada naar andi ko li si Mamadou Mourala wax rek ne leen aada ak diine bokkuñu allahu daa am ñoo xam dañuy jël aada def ko diine loolu moom te dalul murid ku am dëgg sax murid wala ñu murid yar la ba nga am sax sa deret da nga rus a bàyyi sa aada di ko aada sa aada boobu buñ ci delloo rek islam ba mu ñëwee fii aada yu bëri da ko accepté da ko reconnaître soppiwu ci dara waaw da ko accepté surtout aada Sénégal jamono ceddo ga bañ nekkoon sax ceddo ga dafa amoon ay góor lépp lu ñu wax duñ ci dañ bu ñu waajee duñ mës a dañ góor dafa mës a am Sénégal lu jiitu l'islam ñoom dañoo mos a fonk seen kàddu de seen kàddu waaw dégg ma koy dindi léegi loo fi indee ay naar yoo xamante ni warante lañ xam mooy seen aada warante lañ xam ak képp koo xamante ni def na lu mënta dugul seen bopp duñ ko gëm ñaata karaama la leen seen yeneente yi wan ñu weddi ko lépp loo xam ne mënta dugg si bopp si seen bopp dañ koy weddi yow nga jël ñu mel noonu ñëw indi ñoom koy seen wax mooy fa njëkk bàyyi seen bopp ne fa ñu naan dañuy xeex bidaa te Arabie Saoudite tur rek di bidaa la tur rek bidaa la ndax ni fa woon yaas la ko yënd bàyyi woon ñoom ñu tudd ko Arabie Saoudite fi ma teg maanaam liggéeyu sëñ bi maanaam liggéeyu sëñ fi ma ko teg c'est que ñi il m'a disi maanaam ñii nii du woon sax maanaam mérité wuñ sax nekkoon ci réew mi ñii nii ñu mel nii ndax liggéey sëñ Tuubaa dafa nekk loo xam ne patrimoine àdduna la nekkaat patrimoine nit ku ñuul nekkaat patrimoine doomu aadama maanaam keroog ba yàlla di yónni keroog ba yàlla digoon malaka ne damay wàccee ci suuf sii nii koo xam ne daf may représenté dañ ko tontu woon ne ko ndax da nga fi yónni koo xam ne day yàqu suuf si nga xam ne sëñ Tuubaa dafa liggéeyal suñ borom ba daane sakara rabbi inda jundika maanaam suñ borom gërëm loo na ko ci gaayam yi nga xam ne wax jooju noonu mooy tekki mooy taxawaay ba nga xamante ni moom la malaaka doon wax yàlla naan ko ndax da ngay wàccee ku nekk ci kaw suuf buñ demee ba suñ borom bu demee ba suñ borom di bëgg Serigne Touba di ko kii ci gaayam ya loolu patrimoine humanité la maanaam loo xamante ni moom kay gis nga ku baax kii dafa day defar nit defar am xelam defar ak xolam defar aw ruwaam maam ci wàllum wax lim ci bind rek wàllum wax ni tomb nii lim ci bind ci def wàllum bind tam jàngale islam lim ci bind wàllum am dignité lim ci def bu dee wàllu maanaam soobu ci sa yoonu yàlla bu dee wàllu sariha bu dee wàllu tawhid bàyyiwul leen bàyyiwul adab bàyyiwul dara bàyyiwul ba ci ñi dëkkandoog moom ki am xelam kese rek kii doxee xelam kese rek bàyyiwu ko daf fi naan man baaxanoon bi du jaa fasay ndëm ane ki nga xam ne dafa jël àddunaam dafay jël ak àdduna jël àllaaxaram jële ko àdduna xam nga kooku moom dama yàlla jégal boo ko xool ci wax bi da nga koy gis dañoo jël seen diine jële ko alal pour ñoom diine non loolu ba apprendre sax leeral dafa diine am ko maanaam dama jàpp ne programme la boo xamante ni pour ñoo xam dañuy rax si biir jullit ñi pour mën a doxal seen programme man loolu laa jàpp. programme bi maanaam xam nga ginnaaw màkk ñoom ñu xeex ba daax fa service ya
ñoo yor pouvoir ba dañuy am doole léegi nag kuñ am koo xam ne mën leen ba defal li ñu bëgg ñoom ah dañ lay financé loolu dong la woon mais nag yàlla def ginnaaw affaire bi ngi changé day xam ne ko yàlla taxutoon léegi nag kon changement boobu nag mooy indi catastrophe bi naan échec total lañ am échec total lañ am ndax fi ne dañu rusuloo ñi àndal ndax warum leen da leen nëboon dëgg gi dañu yaakaar ñoom sunna la ñuy dox fekk ñoom gis gi nu Abdul Wahab lañ ci leen nekkoon ne dañuy aaye tarixa fekk ñoom waa Wahab bi ay yoon tarixa la di aaye màggal te ñoom dañuy am bis bu ñuy defal ci Wahab di ko sarkal di ko fàttaliku te dañ koy bi daal dañuy aaye gàmmo di màggal ñoom daal dañuy daje foofu di waxtaan ji seen mbiram moom yow nga li ma ci gën a naqari man koo xam ne nii moom daal neexut a wax daal naa bàyyi foofu dafa xaw a jege fii loolu moo tax. waaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. tey ziar ba xale bi moom. maa ngi leen nuyu baax di leen ziar. nag ziar. nee ngeen jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax ngeen nekk fii lental nii rek. di rahman maa ngi leen nuyu. di nuyu Mama Rabia maa ngi leen